Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. qualifié na ci li nga xamante ni moo di finale yi coupe de Turquie yi moom Papis Demba Cissé nekk international sénégalais bi nga xamante ni mu ngi évolué ci championnat yu turc ak club bii di Alanya Sport contre ñi nga xamante ne ñoo di Antalya Sport bu Lukas Podolski. Papis Demba Cissé triplé la def ci jogante yooyu maanaam dugal lu toll ci ñetti bal hat-trick la def ba tax clubam bii di Alanya Sport qualifié ci li nga xamante ni moo di finale yi 4-0 la match bi jeexee moom Papis Demba Cissé moo dugal ñetti bal yi clubam bi gagné woon na match aller bi ci 1-0 retour bi ñu gagné li nga xamante ni moo di 4-0 jamono yi ki nga xamante ni moo di Papis Demba Cissé triplé bi nga xamante ni amal na ko ci jogante yi tax na mu dugal lu toll ci 16 bi fukki bal ak juróom-benn moom Papis Demba Cissé amaale na ko ci saison ren bii muy performance yu baax yi nga xamante ne mu ngi koy wane foofu ci Turquie moom Papis Demba Cissé final yi sax mu war ci daje ak ki nga xamante ni moo di Pape Alioune Ndiaye ak clubam bii di Trabzonspor final coupe de Turquie diggante Papis Demba Cissé ak Pape Alioune Ndiaye lay doon ak seen ñaari club bii di Alanya Sport contre Trabzonspor bu Pape Alioune Ndiaye. Papis Demba Cissé Pape Alioune Ndiaye en finale coupe de Turquie. buñ jógee foofu dañuy dem fële ca Italie seeti beneen jeune bi nga xamante ne mu ngi foofu nekk doomu Sénégal bii ñuy tuddee Mamadou Kaly Sène nekk jeune attaquant bi nga xamante ni mu ngi évolué foofu ca Juventus de Turin. wax nañu ne Mamadou Kaly Sène bokk na ci jeune yi nga xamante ne tànn nañ leen téeméeri ndaw yi nga xamante ni ñoom lañ tànn ngir war a génn ci ñoom ki ñuy tuddee Golden Boy nekk ki nga xamante ne mooy jeune bi gën a xereñ ci ñi nga xamante ne ñoo am ñaar fukki at ak benn jëm suuf benn sénégalais moo ci bokk téeméeri ndaw yi ñu tànn benn sénégalais moo ci bokk te moo di Mamadou Kaly Sène bokk na ci téeméeri jeunes yi nga xamante ne tànn nañ leen te war a génn ci ñoom ki ñuy tuddee Golden Boy muy jeune bi gën a xereñ ci ñi am 21 ans jëm suuf Mamadou Kaly Sène Golden Boy. fi ñuy jeexalee moo di doomu Sénégal bii di Malang Sarr nekk foofu ca Nice ca France jamono yi nga xamante ni turam lëmbee na loolu kayiti xibaar yi foofu ca Europe wax nañu ne ay mbiram ba ngi gën a jublu foofu ca Italie ndax ñi nga xamante ne ñoo di ñeent club yi gën a mag wala bokk na ci ñeent club yi gën a mag ci Italie jamono yi ñu ngi ci dossier ki nga xamante ni moo di Malang Sarr. AC Milan wala Milan AC Inter de Milan Lazio de Rome ak Napoli bu Kalidou Koulibaly ñeent club yi yëpp jamono yi ñu ngi ci dossier ki nga xamante ni moo di Malang Sarr gannaaw bi nga xamante ni annoncé woon nañ ko foofu ca Allemagne ak ñii di waa Francfort wax nañu ne ñeent club daal ca Italie jamono yi ñu ngi xeex ci dossier ki nga xamante ni moo di Malang Sarr kon Malang Sarr mën naa am dina mujjee ji foofu ca Italie ci ñeent club yi di Milan AC Inter de Milan Lazio wala Napoli bu Kalidou Koulibaly. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci actualité des Lions ñi am yaakaar ne rek li leen indiloon neex na leen waaye ngir am seen tontum ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi te ngeen like li nga xamante ni moo di vidéo bi ngir encourager ñu nag ñu ngi leen di ñaan bu leen fàtte li nga xamante ni moo di abonné bi da ngeen di click rek li nga xamante ni moo di subscribe button bi ñu leen di tàggu fii ba beneen yoon jàmm ak jàmm.